Adama Ndiaye Yar Joal te góor day noos te ku nangoo liggéey day wax dëgg Yar Joal waxee na te Mama Ngom Xan Jajak Mama Ngom Mama ngi noonu kooku mooy Xan Jajak Mamu Aliou Ndiaye kooku mooy Xan Jajak Mamu Aliou Ndiaye ngom dina kon mokk leen ci démb Xan Jajak ngom Hagaren lohoy, lay ke gaona. So, ya xana ngok de Mam Boye ngok dina kon mokk leen ci démb Mama ngok Mam Boye ngi noonu Mama ngi noonu Mam Boye fukki ngi duna te kon day noos te bu nangoo liggéey Yar Joal Xani Mbay bu nangoo liggéey kon day noos bu nangoo liggéey kooku mooy Adama Ndiaye la présentation de Adama Ndiaye à Malango Yar Joal fukki ngi duna Adama Ndiaye Yar Joal te góor day noos te bu nangoo liggéey day wax dëgg Yar Joal waxee na te Mama Ngom Xan Jajak Mama Ngom Mama ngi noonu kooku mooy Xan Jajak Mamu Aliou Ndiaye kooku mooy Xan Jajak Mamu Aliou Ndiaye ngom dina kon mokk leen ci démb Xan Jajak ngom hagaren lohoy, lay ke gaona. So, ya xana ngok de Mam Boye ngok dina kon mokk leen ci démb Mama ngok Mam Boye